bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi kon incha allahu taala ñu ñëw ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ bëgg a jëmale ci wàllu gàmm waaye jaare ko nag ci sëriñ bi radiyallahu taala anhu moom ci boppam num ko fonke woon ak num ko daan dundale ak lan la ci wax ni ko sëriñ Ablaye waxe woon ñu bëgg a ubbee nag ci wane sëriñ bi ni mu bëggee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko wàcce def ko muy yërmande joo xam ne dafa ñeel mboolem mbindeef yëpp bàyyiwut kenn mu doon yonente boo xam ne yàlla da ko yónni ci nit ñi ak jinne yi ak ci xeet yëpp wuuteeg yonent yi te ca des waaye mu doon koo xam ne yàlla moom la mottalee mboolem yonente yi moom la mottalee mboolem ambiyaaw yi waaye moom la mottalee mboolem mursaline yi nga xam ne gannaawam ambiyaaw dootu dikk mursal dootu dikk waaye mooy kenn ki nga xam ne yàlla moo ko tànn yàllaa ko tànn ba noppi jàppe ko muy ab xaritam mu tànn ko doon koo xam ne it bëgg ko dafa bokk ci li nga xam ne mënta ñàkk ci ab jullit bu man di doon bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mënta ñàkk ci yow pour sa gëm yàlla mat doon koo xam ne it moo gën a yey ci mboolem jullit yi sax yonente bi moo gën a yey ci ñoom ci seen bopp ni ko alquran waxee ne annabiyu awle bil muminina min anfusihim nga xam ne kenn ku nekk jullit bu nekk rek yonente bi moo gën a yey ci moom ci boppam yonente bi moo gën a yey moo tax moom yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ahaba ilayhi min waladihi wa walidihi wa naasi ajmain kenn ci yéen de ak gëmum yàlla du mat mukk lu dul ne man yonente bi daa ko gënal doomam ak ay waajuram waaye gënal ko it mboolem nit ñi moo tax nee ñu Amr ibn al-Khattab mooy Seydina Amr ibn al-Khattab neewoon na yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow day yaa ma gënal lu dul saa bopp maanaam yow laa gën a bëgg ci lu dul saa bopp yonent bi ne ko kon day sa gëm des na bala gëmu kenn mat daa koy gënal sax boppam gënal ko ay doomam ak ay waajuram ak mboolem nit ñi Seydina Omar doo ko wax ne ko kon yow de yaa ma gënal sax sama bopp mu doo ko wax ne ko kon sa gëm mat na alquran neewoon na qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa asiratukum ba aaya ji jeex wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxsawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahaba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasu xata yatiya allahu bi amrihi koo xam ne daal yi mu wax moo xam ay baayam ak ay doomam ak ay mbokkam ak ay soxnaam ak ay fameem ak ba ay alalam ak yëpp yooyu mu lim yëpp koo xam ne yooyoo ko gënal yàlla ak ab yonenteem wala yooyoo ko gënal jihaad ci yoonu yàlla neewoon na fatarabbasu xata yatiya allahu bi amrihi booboo ngay xaar lii dal sa kaw xam ne bu ñëwut tey bu subaa mën naa ñëw dal ci sa kaw kon loolu lépp day wane ne bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mënta ñàkk ci ab jullit ci mawqifu sëriñ bi sax moom farata la sëriñ bi moom nee na bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam farata la ci bépp jullit yaa man lahul amru kun lii waxmini abadan wa salli dahban ala man hubbuhu furida ci ki nga xam ne bëggam ko moom dañ koo farataal kon moom sëriñ bi noonu la jàppe woon bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne bëggut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy sangub sang yi nee na kooku yi da ko réer la te it ko waru la man lam yuhibba rasulillahi sayidana muhammadin sayida saadaati sal madadi fa jaahilun qarrahu bunyaanuhu wa yara fil barri wal bahri xisyaanan mahal badadi moom sëñ bi wax ne bëgg yonente bi day sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam bu doon géej la xëy na kon ñu bari dañuy sangu génn mbaa ñu jël lañ soxla waaye neen man daa caa lap moom baa duggee ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga ko misaalee géej sëñ bi ne moom ba mu ci duggee da caa lap waaw mooy li mu wax ne xariqtu fi bahri mahabbati rasul wa artaji bihi ridaa wal qabul ba tey moo xam ne bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon sàngara suñuy naan de ma xam ne kon man màndi naa ca mooy li mu wax ne sakartu min xamri mahabbati nabii
fala asaalu fi sana bi mat na bi kon loolu lépp day wane ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko bëggee woon yéeme na sawqi wa wuddi wa mahabbati mahan liman jalali wa jamalan ajmaa nga xam ne foofu boole na ñetti baat yoo xam ne benn bu nekk dana tegtale ak mbëggeel donte wuute nañ nag ci niñ koy firee waaye duñ ci taxaw mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo wax ne moom bëgg gi mu bëgg yonente bi ba mu wax ne bëgg gi mu bëgg yonente bi moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tee na koo mën a bëgg sax laneen loo xam ne waroon na koo bëgg moo xam day alal ak yu ko nuru wala muy ñoñ njaboot ak ay doom ak yëpp rek bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tax na mënatu leen a bëgg mu wax ne deretam ak ñoñam ak njabootam yëpp da koy def muy ak jot ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fas yéene doon it rek ab jaamu yàlla ak liggéeykat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo di mu wax ne mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada waxoon ne sax de sama leex bii sax de dama koy def mu doon loo xam ne day fegal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi naroon a dox ba nar a jóge ci aw ak dëkk mu nar koo jam ma jël sama leex bi mu jaar ci jàll qaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min sawkatin wa ma yudaahi aqraba ak lépp loo xam ne mën na koo lor widaadi li rabbi wal muqaffa wa xisbihi wa man habbahum wallahu lii kaana bil afwi asahba rasulillahi inni qadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yaklaw yëpp day wane bëgg gum bëggun yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa xibbun wa ma abaahu yaawa bëgg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lu yonente bi bañ nee na bañ na ko lum waaleykum salaam wa rahmatullah lum bëgg na ko waaye lum bañ na ko nabiyuna al mustafa xayrul wara qaradi fi kulli cheyin jërëjëf fi kulli cheyin wa ma abaahu yaabaahu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama xel mem teef mooy sama jubluwaay ci lu mu mën di doon lu mu bañ rek bañ naa ko ni ma ko bañe noonu mu bëggee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danaa wax sax ni mu ko bëggee ak ni mu ko bëggoon a siyaare ji ak lim ko gàllankoor ku ne xam ne ne sëriñ bi radiyallahu anhu am nay jamono xelam nekkoon na ci siyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba am na ci kook sax naaru gànnaar boo xam ne waxoon na ko mu waaj mu dellu ci waa këram waaj ngir ñu ànd siyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye kooku nett leneen bi mu demee di waaj ab diir daal la dégg ne sëriñ bi rambaaj yi jaxase nañ ko tubaab yi ba ay jafe-jafe am na tubaab yi looloo ko gàllankoor waaye moom loolu lépp daf ko doon jàppe sax ayib ju nekk ci moom ba tax mënta siyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci ay barab nee na yaxuquni xaybi ani siyaara wa artaji bi madhihil busaara yaxuquni zambi xatta lam arahu walam aral madinatal munawwara nee na sa sikk si nekk si man de xam naa moom a gàllankoor ba mënuma koo siyaare ji waaw waaye nag teewut ma di ko tagg tey yaakaar ci tagg yu ma koy tagg ak mbégte waxaat ne sama bàkkaar yi xam naa mooma gàllankoor ba mënuma koo gis mënuma gisit dëkkam bu tedd ne waxoon na ne yesu uni mawti wa ayni lam tarahu walam yaral madinatal munawwara waaw yesu uni xaybi wa ayni lam tarahu walam taral madinatal munawwara muy beneen wax moom it nee na dana ma metti lool de ma faatu te gisuma ko maanaam déwuma ca raw doom ba siyaare ji ko te gisuma it dëkkam bu tedd ba muy madinatul munawwara waaw loolu lépp kon day wane ak mbëggeel koo xam ne bëggoon na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon mbëggeel gu tara xam naa buñ continuer ci li muy wax ci bëgg yonente bi day gudd waaye ñu tënk foofu laaj bu njëkk bi te xool laaju ñaareel bi incha allah kon ñaareelu tomb bi mooy ni sëriñ bi fonke woon weeru yi nga xam ne mooy weeru gàmm nga xam ne ci weer wi la daa tàmbalee feeñal mbégteem daan kañ weer wi di ko tagg wax ci moom lu bëree bëri saa bu bis bi dellusee it saa bu at mi dellusee da daa def ay xasida yoo xam ne daf koy jagle rabiul awal xam nga ne sëriñ bi moom mësta denc
tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom loolu moom at mépp la ko saxal salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta maa tisaa yi kon loolu moom mosu cee dañ ci la mas a nekk waaye nag bu weeru rabiul awal tero woon moom day mel ni ku yees teq ku gën a jaaju ku yokk pastéefam daan ci amee mbégte lool wax nañ ne képp koo xam ne yaa ko mas a yëgal ne ko weer yi feeñ na faaw rek mu am num def ak yow maanaam faaw mu neexal la bégal la seral sa xol wax nañ ne ku ko wax sa soxla nam ciy taxawee doonte ci weer yépp moom noonu la meloon ndaka jekk doon tab goo xam ne ku ko wax sa soxla mu fajal la ko kem na ko yàlla dogale ci moom waaye nag nee ñu nim ci meloon ci weeru gàmmu ak weeru koor moom yëmut ak yeneen weer yi kon loolu lépp day wane ne moom bu weer wi duggoon rek ci lay tàmbali di ko dalal ak yaatal rahabtu tahziman bi shahril muntaqa alayhi taslima munilil irtiqa basarta ya rabihu kulla sittuqa ya sarfa nuurin wastifain wa intiqa ane di ko dalal moom sahru rabihil awal ak di ko yaatal di ko wax ne yow rabihul awal yow mi nga xam ne yaa ñu andil ki nga xam ne maseefu sa bind ku mel ni moom te it deefut bind mukk ku mel ni moom yaa man xabaana billadi lam yuxlaqa nadiruhu wa abadan lan yuxlaqa daana wax ne it ne weeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy rabihul awal mooy taarub mboolem weer yi ramadaan nag weeru goreel la weeru it laabal la weeru laab la mooy wax ne sahru rasulillahi bahjatu surur wa ramadana sahru xitqin wa tuhur daana wax ne it ne weeru rabihul awal muy weeru gàmm moo kawe mboolem weer yëpp nee na rabihul awal muy weeru gàmm moo nekk ca kaw weer yi nga xam ne ci la sang bi feeñ muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na moo kawe mboolem weer yëpp faaxa rabihul awali assuhura bi mawlidi allazi bada mashura ni waxe léegi moom weer wépp la daa dundal daawut bàyyi rek ba bisu gàmmu ñëw mu di ko dundal comme niñ koy defe ñun ay weer wépp la daa dundal li koy firndeel mooy am na ci fu muy waxe naan daani ila ihyaai sa sahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi kon moom weer wi la daa dundal daana wax ne it yow ngën ji weer yow mi nga xam ne yaa gën ci mboolem weer yëpp te weeru rabiul awal lay waxal yow mi nga xam ne yaa ñu andil ki gën ci mboolem yonante yëpp yaa nga xam ne moo saxoon ci di bégle yow weer wi danga far ci man lépp loo xam ne dafa nuroog tayel yaa xayra sahrin jaabi xayri mursali mubassiran maxawta xanni kasali xane da koy jural ak cawarte daana ko wax ne deew weeru rabiul awal far nga ci man luy nuroog tayel far ci man luy nuroog njàqare far ci man lépp luy nuroog ngëlamte te it musal nga ma it ci gàcce te musale ci gàcce xanni maxawta kasali wa wajali wa xayrati saa xismatin min xajali daana ko wax ne it yow daana wax ne it ne yàlla yëkkati na ma ci bëgg gi nga xam ne moom laa bëgg weeru rabiul awal yëkkati goo xam ne it yëkkati gu yéeme la nga xam ne kon jëmmi weeru ci boppam da koo bëggoon bëgg gi moo tax bu ñëwee muy def ay diiwaan nga xam ne diiwaani rabiul awal yi diiwaan yu yaatu la rafaxani xubbu rabiul awali rafaan xamaani xan sawit taxawuli mu mel ni tomb boobu xam naa booy boo ñu tënk ko foofu ngir bañ a gudd incha allah jàll ci yeneen tomb yi sëñ bi moom fonkoon na weer wi lool lim ci def ci ay xasaayid yu doon rabiul awal yiñ ci gis dong dafa bëri lool rawatina nag yi nga xam ne gisuñ ko ci am na ay diiwaan yoo xam ne yu yaatu la yu bëree la ci wax kon ñu xool laaju ñetteel bi incha allah fa seen
mu bari loolu it li ñuy fekk ci mbindam loo xam ne day wane gàmm bëggum ci bëgg ak njariñ yu bari ak ay ngëneel ak ay daraja joo xam ne yàlla defal na ko ak nim ko fonke di ko wax ci ay mbindam lu bari mawlidu afdalil wara muazzamu lu ñuy màggal lay doon alayhi taslima azimin yuazimu waaye daana wax ne sax ne mawlid muy màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am secret boo xam ne dañ koo nëbbu dafa am mbóot secret boo xam ne dañ koo nëbbu ngir nee na dafa war ci mboolem mbindeef yi ñu ñoŋal ko ñoŋal secret boobu dafa war ci mboolem mbindeef yi mooy nee na li mawlidil muxtaari sirrun yaktumu istawnuhu anil wara yan xatimu daana wax ne it màggal gane jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàmm nee na moom jërul sax di laaj dalil wala nangam ak nangam mawlidu ahmadu rabbi al awwali axna ani suali wa taxawuli nee na daana wax ne it mawlid yàlla jëmale na ci moom neexit goo xam ne ci mawlid ci gàmmu da ciy yëg neexit goo xam ne nee na day gàcceel cafka ak lem waaw neexit goo xam ne daal moo gën a neex lem ci moom neewoon na moom lay yëg ci gàmmu wajjahali mawlidu xayri mursali xalaawatan taxjulu wala tuxjilu taxmal xasali ak li mu wax ne lii qaada mawlidan nabiyil mufaddali maa faaxa kulla zanni min tafadduli amee na ci gàmm loo xam ne kawe na bépp njort maanaam lim ci amee daal njortu munu koo daj waaw daa wax ne it yàlla jëriñ na ko jëriñ loo xam ne njëriñ lu feeñ la te it mu ngi ko jëriñe ci màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nafa ani naafixu nafan yen jëli bi mawlidil muxtaari doona wajali daana wax ne it yàlla womatal na ko ci gàmm mooy màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne ab jege ñaale gisu ko ab jàmbur it gisu ko mooy leen qaada fi taazimi mawlidin nabi maa laa yaraahu aqrabun wa ajnabi daana waxee ne it yàlla teral na ko ci màggal guddi nga nekk jamono yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mosee futa jur ku mel ni moom te it deefut jur ba ilaa yawmi diine ku mel ni moom moo li wax ne karramani mawlidu man lam yulada nasiruhu wa abadan lañ yulada daana wax ne it màggal guddi gane jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la yàlla xare ci moom lépp luy nuroog coono wala lépp luy nuroog lor ak njàqare mahal anaa wal asa wal kamada mawlida afdalil baraya ahmada ila siwaaya maala kullu mutxibi bi laylatin mahat jamihat habi daana wax ne sax ahlu badrin ki nga xam ne ci la bëggoon a bokk defoon yitteem ci bokk ci ñoom daana wax ne yàlla limaale na ko ci ahlu badar bi mawlidil muxtaari alil qadri moo li wax ne addaniyal baaxi min ahli badri waaw yàlla limaale na ko mu bokk ci waa ahlu badar waaw ahlu badar nag mooy ñi nga xam ne ñoo teewe woon badar te moom sëriñ bi radiyallahu anhu mu amoon yitte lool ci bokk ci ñoom nee na yàlla limaale na ko ci ñooñ addaniyal baaxi min ahli badri bi mawlidil muxtaari alil qadri waaw kon nag xam naa dañuy ñëw ci tomb bu mujj bi rek mooy sëriñ bi nim ko daan dundale ak kañ la ko tàmbalee dundal te loolu bu dee kañ la ko tàmbalee dundal wax na ko bu dee nim ko daan dundale it mag ñi nettali nañ ko wax na ci jazbul xulub ne mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaramu taxsimuhu yanxatimu ala sawi taqaddumi taxsimuhu yanxatimu ala sawi taqaddumi mooy képp koo xam ne jiite nga mbooloo nekk ci kanamu mbooloo war na ci yow bu guddi gàmm jotee nga woote sa mbooloo jiite leen ngeen dundal guddi gàmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ma waral sëriñ bi radiyallahu anhu daa ko dundal bi nga xamante si ni jiite na mbooloo mu daa ko dundal daan digle it ñu di ko dundal moom ci boppam daan ko dundal daan digle it ñu daan ko dundal moom nag wax na ne mi ngi tàmbalee dundal gàmmu ci weeru maanaam ci atum asas nag mooy tombeeg 1301 ci hijriya di tombeeg it 1883 ci miladiya am nañ it mel na ni ñuy bind 1882 waaye xëy na boo jàppee ne sëñ Mor Anta Sali mi ngi faatu ci 1882 kon dañuy jàpp ne ca diwen sa ca at ma ca topp rek ci la sëriñ bi tàmbalee dundal gàmmu wax na ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi wan qaadali fawqal muna fi hamsasi kon asas muy 1301 ci la tàmbalee dundal gàmmu xëy na it sëñ bi moom ndake ay maamam bokkoon na ci seen liñ baaxoo mooy dundal gàmm ndax ku ne xam ne ne maam Astawaalo mi nga xam ne mooy waajuru soxna jaara siiw na ci moom ci dundal gàmm kon sëriñ bi dàquwut ne daan na ko dundal di ko ànd ak ñoom waaye nag min asasi mooy at mi nga xam ne ci la njëkk a jiite mbooloo nag ñuy dundal gàmm mooy bi nga xam ne sëñ Mor Anta Sali faatu na ba ca déwén sa ndax xam nañ ne sëriñ bi diirub li fi sëñ Mor Anta Sali nekk yëpp daawud yëngal dara dafa toppoon ci ginnaawam rek doon ab dongaam doon ab taalibeem waaye bi mu faatoo nag ba ca déwén sa mooy at mi yoonu murit sosu ci la tàmbalee dundal gàmm at moom it mooy at mi nga xam ne ci la jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko waxee ne awalu mabtada bihi alqadimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa ashal xidmata aama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi kon ci at moomu ci la jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aju ci moom waaye nag nee na ci atum jaysas nag ci la laxasaayu nag tàmbali liggéey bi waaye jaayante woon nag moom nag ca asas ci at moomu it ci la tàmbulee di dundal gàmm di ko ànd ak ñi nga xam ne ñoo ko toppoon ba nim sañce Mbàkke Bawal di dundal gàmm bi mu ñëwee Daaru Salaam yi noonu lim nekk Tuuba ba nim nekkee ci loxoy Tuuba bi sax di teewut daana dundal gàmm di ci woy ay xasida di ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saa bu ñëwee muy def ay xasida ba nga xam ne nag dem na njaareem nee ñu ci atum 1921 woote nañ fa gàmm gu mag am na ñu ne gàmm googu mi ngi ko jiitale woon sax borom Daarul Muxti Cheikh Ibrahima Faati moom it gannaaw bi xam ngeen ne sëñ bi jox na ko ndigal mooy gàmm foofee ca Daarul Muxti ba fi mu ne nii ñuy wax ak yéen ni guddig altine gu jot ñoom gàmmu la ci ñoom te sëñ bi moo leen ko digal nga xam ne benn weer wu ne danañ ci gàmm ñeenti yoon mbaa juróomi yoon te ci ndigalal sëriñ bi lañ ko defee sëñ bi it nee nañ ni mu daan dundale gàmm daf ko daan gàttandu waaye daf ko daan gunge maanaam buñ ne suba la gàmm nee na guddi googu dañ koy dundal ba guddi gi xaaj ñu daal di bàyyi guddi gàmm nag moom guddi gi yëpp la ñuy dundal moom amul nelaw bañ gàmm ba ci suba gi it nee na daa nañ ko dundal ba guddi gi xaaj ñu bàyyi ni mu ko daan dundale it weesuwut jàngal Qur'an jàng xasida yi nga xam ne ci la tàgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jàng siira jaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ sax dañ daan def ñetti kuréel bu ko defee kuréel bu njëkk bi jàng ci jazbul qulub ab buntu kuréelu ñaareel bi jàng ci mawaahibun naafi ab buntu kuréelu ñetteel bi jàng ci muqaddimatul amdah ab buntu bu ko defee nag am koo xam ne moo féetewoo di jàng barsan ji bu nga xam ne day wax ci jaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon sëñ bi daana ko dundale noonu dundalin woo xam ne anam wu yéeme la rawante nag bi mu nekkee ci njaareem ba fi mu ne nii siiw na ñuy dégg gàmmu njaareem siiw na ñu di ko dégg
nee ñu dégg naa ci mag mu xam taarix mu wax ne ni ñuy def nii di màggali Tuubaa nee na ay jamono daanañ ko def noonu daan gàmmu jee njaareem daan ko fa gàmmu jee di ko fa dundal. ok kon xam naa naa ngi jéglu bu baax ci wax ji sooxe gum xaw a sooxe foofu la ñuy taxaw incha allahu taala di leen dogal ngant bu baax te di leen jéggalu lépp loo xam ne dëng na ci rek ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax lu ci jubut lépp ñoo ngi koy jéggalu di ñaan lu ci mat a mottali ngeen mottali ñu ko incha allah ñoo ngi jéggalu mbokk yëpp te di leen jaajëfal bu baax.